mën nañoo defal ñun ñëpp te du ko wàññi dara mën ngay ut may ut nga am ma am yàlla mooy organiser noonu mbir détermination boobu nag laa gis mu nekk ci biir Kaffrine ndax biñ fi duggee ak waxtu biñ fi ñëw muy jamonoy koor presque vers 1h du matin gis tous ces jeunes ma koy Ablaye Sow ci biir oto bi ne ko Ablaye qu'est-ce qu'on doit faire pour tous ces jeunes engagés et déterminés qui ont espoir mais surtout des jeunes qui veulent la paix c'est des jeunes qui veulent la paix loolu moo tax fu ma tàmbali wax damay ñaan yàlla mu dolli ñu jàmm ju mat sëkk. Et après je me dis que je me suis pas trompé de dire que je veux être le président de l'emploi des jeunes. Et loolu ça me permet de répondre à la première question bu fi sunu mbokk handicapé bi posé lii sunu mbokk bi nekk en situation d'handicap moom sax moo gën a jaar d'abord ñun ñëpp benn lañu Sénégal kenn waru fay manqué li réew mi war a def ñëpp ci lañu bokk ku nekk am nga ci wàll en tenant compte de ta spécificité mooy li nga xam ni yàlla moo la ko teg te nga war ci ànd ak nit ñi loolu moo tax la carte d'égalité des chances ça a été une trouvaille magistrale du président Macky Sall. Maintenant problème bi ñu am wax naa ko sànq Kaolack ci sunu administration yi ni ñuy doxee am na lu ciy sooxee ndax di nga gis lenn loo xam ne def nañ ko mu war a jëriñ askan mais ni ñu organiser ak ni ñuy doxalee tax ba loo xamante ni succès la loo xamante ni dafa war a jëriñ ñëpp par le fait de quelques personnes parce qu'on n'a pas bien communiqué parce que peut-être xamuñu mu mel ni loolu ñu def baaxul loolu moo tax li ñuy njëkk a def c'est de mettre nos administrations aux normes gis nga sphère bi dina ci ñëwaat léegi mettre nos administrations aux normes mooy am administration yoo xam ne dañuy xam kii mag la nii la war a doxalee kii jigéen wérul la nii la war a doxale kii dafa am situation wu handicap nii la war a doxale loolu bu amul ci administration dañuy faral di traiter nit ñi de la même manière te warul demee noonu ndax mën nga ànd ak mag du mën a jël escalier du ko xëy na fi muy jëm ascenseur dafa waroon am mënoon nga am koo xam ne dafa nekk situation handicap mais bu amul yoon buñ ko mën a jaarale bu nekkee handicap bi ci tànk bi la nekk kooku ça pose problème boo demee ci dëkk yi nga xam ne dañ leen di woowee dëkk yu émergent booy dugg ci bus wala nga dugg ci train wala nga dugg ci service bu mu mënti nekk da ngay gis espace yooyu yëpp du teg même toilette publique loolu yëpp dañ koy préparer loolu daf ñu manqué ci suñu biir réew ba nga xam ne yenn politique yi nga xam ne def nañ ko efficacité bi dafay des looloo tax bu yàlla dogalee ngeen élire ñu dimanche prochain dana am loi de finances rectificative bu ñuy def mu am lu ñu jël ci budget bi commencer mettre aux normes yenn administration li ma ci bëgg a teg parce que bés bu nekk ma leen di wax programme yi di ci gën a xuus à partir de l'année prochaine région bu nekk dinañ la utal ci budget bi 50 milliards
région bu ne on a 14 régions bu ñu mënee fu ñu koy jëlee parce que at bu nekk budget bi dina yokk de 300 à 500 milliards at bu nekk kon mën nañ ci jël benn partie jox ko région bi mais entité régionale amatul li tax ñu ma wax nañ ko jox ci région bi il faut que ñu yàgg jàng di waxtaan sunu biir bu boobaa les conseils départementaux ak les maires bu ñu leen nee am ngeen enveloppe bu 50 milliards bu boobaa dinañu xool ci biir département ba loo xam ni ñoom rek la concerné leneen li des état bi moo koy def leneen li def kooku dafay bokk ci politique gu bi nga xam ni dañuy créer une nouvelle relation entre les collectivités territoriales ak état yu Sénégal. Ça n'a rien à voir avec les fonds de dotation ou les fonds d'équipement dañ leen koy jox kooku yéen a am xam lu ngeen ciy def en tant que maire mais bu ñu leen ne 50 milliards mi ngi nii pour région bi Kaffrine mën nañu ne peut-être ñun dañuy régler problème mu ndox peut-être pour moo leen intéressé Ndakaaru ne ñoom dañuy régler problème mu passage yi feu de signalisation peut-être ak yeneen ak yeneen ak yeneen loolu yëpp li tax ñu ko di ko def c'est pour que région yi département yi ak communes yi xool li nga xam ni moom moo gën a jàmp ci biir département bi ñu def ko mu am nag loo xam ni état bi koy gàddul ñëpp moo xam tali bi war a jógee Ndakaaru dem Tambacounda kooku état bi koy gàddul ñëpp moo xam ay programme d'hydraulique wala programme d'électrification loolu état bi koy gàddul ñëpp kon sunu mbokk yi nga xam ne ñuy dund ak handicap nañu xam ni ci réew mi la ñu bokk kenn ëppalewu leen ci du doon ci njàng du doon ci liggéey discrimination positive dinañ ko def ci recrutement pour permettre aux personnes vivant avec un handicap parce que ces personnes ont plus de chances de devenir pauvres kon ñooñu foog ñu jox leen bonus bu amee ñaari poste yu war a recruter ñu tolloo grade tolloo note tolloo moyenne ba mu des tànn ci am handicap la ñuy tànn mu des l'autre partie de la population constituée des femmes kenn mënul defar réew mi wala nga defar adduna bi te waxoo jigéen ñi yërmande foofu lañ koy séentu liggéey foofu lañ koy séentu te lu ñu am yóbbu ko ci kër yi or le défi que nous avons loolu bokk na ci li ma jàng ci président Macky Sall mooy yërmande yërëm ñi nga xam ni ñoo gën néew doole ñi gën a néew doole dans notre société jigéen ñi ñoo gën a néew doole te man dama bëgg jigéen ñi am alal moo tax mu bëgg a farak ñoom ndax dañ daan toog am nanu crédit boo ñëwee nga ne jigéen ñi jox naa leen ku nekk 200 000 wala joxal naa leen mbubb déedéet du loolu dama bëgg ñu leen di jox ay millions ndax yéen du ngeen yàq te du ngeen am def ko ci kër yi looloo tax bi may def déclaration de politique générale en tant que premier ministre ma ne gis naa ni ñu ngi def lu bari mais nañ ko boole DER mi ngi def fonds JIP mi ngi def fonds 6 mi ngi def ak ñeneen ak ñeneen fonds yu bari am na ci biir administration CDC ñu ngi def caisse de dépôt ak banques yi même yëpp lañ ko boole buñ ko boolee ci xayma bi ñuy njëkk a def buñ ko boolee li tubaab di wax capitalisation mën naa doon 10 milliards
bu boobaa day doon doole mu am comportement yu bari immigration comportement mbay et cetera kooku dinañ ci wax après mais li ma bëgg mooy jigéen ñi am ci cër émigré yi am ci cër bu jigéen ñi amee cër kon fañ leen daan lebalee 200 000 300 000 bu nekkee foofu nga tàmbalee mën nañu dem ak yow ba 1 million wala 2 millions te du yàqal banque bi dara wala 3 millions wala 5 millions wala lu ko ëpp loolu buñ ko defee coono ak ndóol dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax parce que bokk na ci priorité yi nga xam ne am nañu sama problème du nekk président de la République du Sénégal déedéet c'est d'être le président de la République des Sénégalais mooy ku nekk nga fekk ko ci dëkkam ma ñëw fekk fii Abdoulaye Sow ci biir Kaffrine mais du ma yem foofu damay ñëw ci quartier bi du ma yem foofu damay ñëw ba ci kër gi ku nekk nga fexe ba la nga xam ne moom mooy soxla la nga xam ne mooy yitteel mu doon soxla bu jaadu ak yitte yu jub nga fexe xool nan lañ koy saafara loolu la la koy may ginnaaw gis-gis bi ngay am gis-gis bi am na fi mi ngi fii depuis 2014 ñu def ko président Macky Sall muy plan Sénégal émergent ginnaaw gis-gis boobu li la koy mooy nga ànd ak ay nit ñu bëgg ay nit ñu xam ay nit ñu am yéene ñooñu am nañu fii ci biir Benno Bokk Yaakaar am na ñoo xam ne nekkuñu ci biir Benno Bokk Yaakaar doon ay sénégalais doon ay ñu bëgg réew mi ñooñu ñëpp dañuy yaatal woo leen ñu ñëw liggéey ndax réew mi noonoo yi fi bëgg a dugal dafa war a dakk koo gis rek yéene ko lu bon koo gis rek jéem a xool li gën a ñaaw ci moom yooyu dañuy fexe ba mu doon loo xam ne li tubaab di wax lu marginal ba nga xam ne bu ko nit ki waxee wala nit ki yëkkati ko ñu ne kii dafa yenu ay dàllam li olof di wax yenu ay dàllam waaw ndax buñ waaw mooy koo xamante ni daal daanaka mi ngoog daal ci hôpital la gën a jekk ci di wutik réew foofu la ñu war a loolu moo war a doon suñu yéene ci réew mi yéene bi ci la ñu war a dox kon jigéen ñi tontu naa ci seen laaj mais wax naa waxi banque léegi wax naa waxi xale yi mais laaj na ma fi affaire mbay sànq ci Kaolack nee naa gis naa ni suufu Kaolack ak suufu Siin dafa commencé pauvre am xorom la nekk Kaolack nag soreetul Kaffrine soreetul boor bii c'est-à-dire bu ñu defulee dara la am Kaolack fii ak juróomi at ñetti at fukki at ñaar fukki at day ñëw fii looloo tax ma ne il faut que ñu am un programme spécial boo xam ni dañuy fexe suuf si amaat doole loo fi ji mu sax bu amee xorom am na ay techniques yu ñu koy dindee financement bi am nañ ko boo amulee xorom ñu xool lan lañ ci mën a def ba suuf si mën a naat ndax dañoo am objectif li ñuy dundee Sénégal muy jóge fii ci biir Sénégal kooku mbay mi faw mu dox doonatul jël benn hectare am ci benn tonne gerte waxuma loolu la ñuy def Chine wala la ñuy def ci yeneen réew yu mag yi nga xam ne hectare bu nekk mën nga cee am ci
ci wàllu tonnage lu lim bu takku loolu foog suuf si baax may doog a ñëw ci matériel doog a ñëw ci semence doog a ñëw ci engrais. xam-xamal yorum réew waaye day pexe. bu suuf si baaxee ñu bay régler problème matériel agricole gouvernement bi def na ci lu bëree bëri dañ ko war a dolli régler problème mu semence mais surtout semence ak engrais bi état baa ngi ciy def lu bëree bëri mais war nañu xool circuit bi ba nga xam ne ni béykat bi da ciy jot lu bëree bëri. Ça c'est important aussi bu ñu defee loolu mbay mi dina bari bu mbay mi bari looy def transformer kon question laaj bi ñu ma laaj ci industrialisation tontu baa ngi noonu ndax industrialisation moom mënul jógee ci néant xëy rek ñëw fii ci Kaffrine samp fi usine kooku moom du nekk usine bi ñuy samp moom day fekk lu muy jëfandikoo soriwul yàlla def na nag avec le président Macky Sall on a construit des routes autoroute bi ñëw na ba Kaolack mais dafay jàll du ma wax ci infrastructure matérielle ndax xam nañu yoon kon mën naa leen wax ni autoroute bi ñëw ba Kaolack dafay jàll jëm Tambacounda raay bi réhabilité nañ ko mais doyul dañuy defaraat beneen raay boo xamante ni ci wet gi mu dem ba Tambacounda fas yéene continuer ba Mali ndax loolu moo fi nekk mu am port sec ci Tambacounda dégg naa sax ci programme yi am na ci ku ci wax port sec mais jarul mu koy wax am na ba pare defar mot na entreprise bi ko war a def tànn nañ ko li muy xaar rek mooy élection yi passé liggéey bi commencé kon jarul def ci programme boo amul information nag ci ni réew mi di doxee da ngay xëy rek di daje di diggaate ku ñëw sax mënoo ko dindi ndax état bu signé ay contrat ba mu des liggéey boo ko dindee tribunal nga jëm bu boobaa lay industrialisation di mën a nekk bu boobaa la xale yi taxaw fii li ma leen dig ci emploi boobu lay mën a nekk moo tax ma am prévision yu 1 million d'emplois xeeb naa ko lool nag te am naa yàqin ni mën nañ ko def ñaar am naa yàqin boobu mais dama bëggul wax loo xam ni teguwul ci xam-xam waaw moo tax ñu koy gëstu ndax ci fan yi di ñëw xëy na balaa ñuy élection dinañu wone ni émergence bi président Macky Sall waxoon 2035 liggéey na ci réew mi loo xamante ni tey jii bu ñu joxee relais bi 2030 dafay sotti ndax lu ñu liggéey ak moom la tàmbale ak moom mu xuus ci nag def ci lu bëree bëri ci diggante bi yàlla may ñu pétrole ak gaz boo xam ne ñëw na te fii ak ñaari weer ñetti weer ñu commencé ko exploiter kon mën nañoo gagné juróomi weer tontu naa kon ci industrialisation bi tontu naa ci émergence bi mu des ban dund laa wax bi mu ne agriculture fii agriculture ak élevage dafay ànd ni réew mi bindoo
agriculture élevage ak pêche dafay ànd bariwul ay zone yoo xam ni mën nga fa def bay di fa sàmm te amoo sax dex wala géej bu nekk à côté noonu la Sénégal bindoo ndax ndox daf ko wër te dama ne il faut que Sénégal di li ñuy dundee jógee fii mais boo nee élevage lépp loo xam ni dafa mën a jógee ci li nga xam dañ koy yar moo xam xar la moo xam nag la mooy der yi industrie cuir moo xam yeneen yi nga xam ne di ciy jógee ay charcuterie tout ça mais dafay yomb a defar parce que li am solo mooy ñu am pouvoir d'achat fexe ba ngeen am lu ngeen jëndee mais koo xam ne da ngay jaay boo xamee ne boo demee fii boo fa ubbee magasin nit ñi nañ jënd si mais da ngay ñëw teg fa magasin moo tax ma tàmbalee fexe ba nit ñi am dara mu dese ñu nag mag ñi. bu ñëpp yóbbaale xam-xam waaye toj leen xaaj leen. mag ñi nag moom super priorité la ñuy am ndax suñu société dañoo fonk mag suñu société dañoo fonk kilifa ñun aadawuñu di leen saaga aadawuñu di leen xarab dañ leen di wormaal man gëm naa ni ko wormaalul mag doo am barke man loolu laa gëm ku mu neex nag nga gëm leneen waaye man loolu laa gëm da ngay fexe nag ba wax ji ànd ak jëf da nga koy jëfe wax ji mooy booy wax jëm ci mag ñi na wax ji tegginu président Macky Sall dafa am lu mu def mooy bourse de sécurité familiale parce que man damay consolider d'abord bourse de sécurité familiale ñu koy jox 350 ba 400 000 personnes dama ne dinaa ko yóbbu ba 500 000 personnes maintenant li ci yokku mag ñi am 65 ans te amuñu retraite lañ koy jox mag ñi am 65 ans te amuñu retraite lañ koy jox moo xam kilifa bu yoroon daara moo xam ku doon bay moo xam ku doon sàmm wala ku doon napp wala koo xam ne da nga nekkoon ci artisanat dem ba mënatoo nga toog mu am lu ñu lay jox boole ci di la faj te doo fay parce que société bi dafa war a dox ci solidarité société bi dafa war a dox ci solidarité moo tax ma ne woon sànq dinaa fexe région bu nekk am 50 milliards objectif bi fii ak juróomi at mooy département bu nekk am ko mais booy wax loo xam ne ci fii ak ñaari at da ngay ne ñaari at da ngay xool lu jaadu bu doon nag ñoom dañuy wax non fii ak ñaari at fekk duñ ko def at bii di ñëw li yokk ci budget bi dañ koy jël tas ko ci région yi comme ça ña daan am bu njëkk danañ am waaye li ci yokk ñu jox ko région yi parce que dama leen ne man dama bëgg nekk président de la République bu sénégalais yi mais fi mu nekk nii s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît mais Abdoulaye Sow moo gën a xam en tant que maire la nga xam ne war nañ ko def ci biir commune bi buñ ko ne Abdoulaye Sow fii ci biir région bi am ngeen nangami commune li ciy cëru Kaffrine nangam la sa commune lan nga ci bëgg a def loolu rek ko gouvernement di laaj lan nga bëgg a def ndax gouvernement dafa man li ma bëgg mooy en tant que président bi lañ ciy def dëppoog la ma leen di wax fii boobaa dinaa ko ne Abdoulaye man daal gis naa ni sa sphère bi ñii nga xam ne dañoo am handicap bu ñuy dugg
dañu am jafe-jafe xëy na am nga ci 4 milliards mais kooku daal foog nga def ci dara ah Ablaye nee nañ ma daal transport bi ci biir am na lu ciy soow bëgg naa nga jël ci 500 millions def ci li ciy des nag am na loo xam ne moom xam na ko te ñun duñ ko xam boobaa moom mu ñu def ko ñu signé contrat mu def lii cëram ñun ñu def suñu cër parce que réew mi lañ ko war a bokk du rek ministre bi toog fële def Kaffrine wala nga def Thiès wala nga def Tamba déedéet di nga am sa sañ-sañ ndax commune am la ma war a def dina ko def moo xam impôt yi muy jot la moo xam fonds de dotation wala fonds d'équipement waaye li nga xam ne dañoo bëgg mu jëm ci askan bi te ñu bëgg ko def ak moom dañ koy waxtaanee bu ñu amee un contrat mu def ko kon foofu la ñu bëgg a yóbbu Sénégal xale yi aussi sport am na solo chaque département dina am stade projet boobu weer yi ma nekk ministre des sports maak Ablaye Sow bi liggéey nañ ci xam nga lan lay xaar ngeen woote dama ne ngeen woote xam ngeen ni 2014 man la président Macky Sall yónni woon ma wuti xaalis bi 2018 du man la yónni woon 2024 may demal sama bopp jërëjëf